ba muy dem Makka kaasi fi El Bass la yóbbu. mu ne fekk ñu nekkoon ci mottali mu ne kon man nañoo wax ne kitaabuhu miskun mu ne Seydi Mouhamadul Kabir ñu lay wax ne bismillah Cheikh Mamadou ñu lay wax yéen tamit ne bismillah ak ñu ngeen àndal lépp di leen wax ne ñëw ngeen ci seen détail ñëw ngeen itam ci détail seen soppe mu ne sëñ Ousmane moo doon waxtaan léegi ndax moom moo taalibe yi ne leen may kenn ngant ci jataayu nguur bi moom nag moo xam li tax mu woote ak wooteem moo xam li sax nit yéene ay gaayam ba wax leen ne ku ci am ngant sax bu tere nga ñëw mu ne jataay bii nag wane na ne ñëpp ñëw nañ mu ne te ñëpp ay taalibe lañ te taalibe yu bëgg lañ taalibe yu dëgg lañ itam mu ne sànq damaa xool ma ne leen yéen de sànq leen seen ak ndaw sànq leen seen alal sànq leen itam seen temps mu ne te ñett yi mooy ñett yi nga xam ne ko sànkut da nga jëriñ mu ne yonent moo waxoon ne profitoo leen seen ndaw gi balaa mag gi ñëw mu ne yéen profitoo leen seen ndaw seen ak xam itam profitoo leen ci balaa ñàkk di ñëw mu ne li ngeen xam jox ngeen ko bàyyi seen feex gi itam profitoo leen ci balaa at di ñëw mu ne kon yéen profitoo ngeen ci seen ñetti occasion yëpp ñu la koy seedeel yow Cheikh Mamadou Kabir mu ne dégg leen digal xool nañ leen buy si nañ ñu ngi leen di toogloo ci fii war a toog ñu ngi fay toog itam ñu ngi fay xem mu ne te toogloo loolu leen fenn kat foo may ci place am bàyyi si jaarloo leen fenn la mooy ci buntab seen sax dem bi mu ne kon nag sa Ousmane ñu ngi lay déglu vraiment beneen yoon te nekk gërëmaane loo xam ne dugub luy dagg mu ne nag démb den seeni tey mu ne te loolu Cheikh Demba moo ko seede te yow it ko seede loolu itam xam nga ne gis ko mu ne te jël benn saara ku ne xam nga ne saara bàyyi la woon xaal ba itam xaal bàyyi la woon mu ne kon suñu seede ne xaal ba moo ñëw fii tey mu ne kon loolu liñ ci war a déggee liñ jàpp nañ ci gën a jàpp te mooy si liñ nekk itam nañ xam ne loolu la mu ne gis nga suñ nekkoon ci leneen daajal yu neex yi yàlla di ñu daajalal mu ne yàlla ñàkkul fayda borom du ko daajalal mu ne sànq rek dégg ngeen ci waxtaan sëñ Ousmane bi lii yàlla def ci coobareem booba xam naa ne Cheikh Mamadou Kabir mu ngi ñëw xam nga yoon itam ne Cheikh Omar Deme su xarit mu ngi ñëw daay gis na programme bi yàlla ndegam moom démb la buñ yëkkati ci jotaay bi mukk tax suuy mu ne jotaay bi Cheikh Assane Deme Cheikh Mamadou Kabir moo ko war a yëkkati jotaay bi Mawlana Cheikh Ibrahim xalifa bi moo ko war a yëkkati mu ne kon nag ñu ngi sant yàlla ci loolu ñu ngi gërëm Baye Demba bu baax ñu ngi wax ne yaram ak yitteem fu yëngatu fekk rek mu ne loolu moo ko te puus mu ne kuy seede Baye Demba boo ne borom xam-xam la waaye itam da nga xam ne borom jar la boo ne borom xam-xam la da nga xam ne itam borom yitte la
nag la ndax ndaw neex naa nag kenn ku nekk sa xaal ak sa jikko mu ne soo fexee ba man leen a sàmm ñoom ñëpp di mel li la neex te mel li neex sa kilifa mu ne loolu du caaxaan de mu ne loolu yombul de mu ne kon ñu ngi lay si dërëm itam di lay si ñaanal yàlla ñu ngi ñaanal yàlla itam mboolem alusmaan yi mu ne li ma xam daal mooy yar bi nga xam ne moom la sëñ Abdoulaye seedeeloon Cerno mu ne nit mën na koo seede ci alusmaan yi mu ne der boo xam ne bii dañ ko jox machine mu defal ko ba bàyyi mu ne sëñ Abdoulaye noonu la waxoon mu ne noonu la yaram Cerno mel mu ne noo bëgg a leemee der bi rek man nga koo leemee ci day nangu mu ne boo tàmbalee ci tànk ya jëm ca beneen tànk ba dafay nangu boo tàmbalee ca bopp ba jëm ca genn ba dafay nangu mu ne waaye bu dul loolu yar yu bëree bëree bëri boo leen bëggee jëfandikoo benn yoon la ñuy nangu bañ yeneen yoon yi mu ne kon loolu gis nañ ko ci alusmaan yi ñu ngi ñaanal ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di wax sa liggéey kàddu yii kàddu seen rek la yow yaay borom jotaay bi soo ñëwee ñi nga xam ne moom laa fi xam moom laa fi gis loolu yàlla waroon nga xam ñi nga xam ñan lañ mu ne ay taalibe ngi nii ñu bëgg Baay ñu bëgg Cerno ñu xam kóllëre ñu xam pas-pas ñu dëkku nga ñaanal leen yàlla mu ne sëñ Ousmane ñaanloo nañ ko ñaan na maa ngi lay wax nga ñaan yow tamit li sëñ Ousmane ñaan ñoom taalibe yi ak soppe yi kenn ku ne gis ko ba foog ne yow rek ci la yow rek lay ñaan gi nangu ci barke Sëñ Ibrahim ñu ngi lay wax jërëjëf ñu ngi xamane foofu kàddu yi xanaa jox sëriñ bi rek ñu ñaanal ñu dellu ca carrière ba jotaay bu ci ñëw dégg ngeen li nga xam ne moom la sëñ Ousmane dellu waxaat mu ne yaakaar naa ne kumpa googu kenn ku ne ci ñun da nga fexe ba mu dañ kumpa ci yow li sëñ Ousmane di wax ne guddi li ma leen di wax guddi laa leen koy wax yaakaar naa ne kenn du xaar ko nekk sa yi kenn ku nekk na nga fexe yaa koy nekk sa morom waaye bul xaar ko nekk sa yi yow bu ñëpp bëgg a nekk nekk sa yi mu ne kon kenn du man loolu laa leen di ñaan yàlla te moom laa leen di dénk yal na yàlla dimbale ñu barke Sëñ Ibrahim barke Sëñ Asan Dem te Mamadou Kabir kàddu gaa ngoon taalibe yaa ngoon ak soppe yi ñu ngi nuyu mboolem bi fi teew yëpp waaye di jiital ci nuyoo bi suñu doomi baay suñu xarit yi tam suñu soppe di général Cheikh Assane Deme muy Cheikh Ousmane Deng Saala Baay mu ne ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi koy ndokkeel itam mu ne di nuyu itam Cheikh Baye Demba Sy moom mi nga xam ne moo waral jotaay bi tey ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi koy ndokkeel itam mu ne li tax géej gi yow mën a yóbbu ci seen Dramé mu ne maa seen Dramé ñoo ànd wala moo tax mu koy présenté ci ñi ma àndat
mu ne maa ngi ànd ak suma rak Cheikh Omar Deme suma xarit suma soppe ñu ànd ñëw ànd ak Serigne Dramé nga xam ne jiitu nañu fi waaye ñoo ànd mu ne ñu ngi ànd ak tamit Hayaati suñu soxna mu ñëw ci bés bi mu ne ñu ngi sant Yàlla bu baax ñu ngi am mbégte itam ci jotaay bi ñu ngi am mbégte itam ci liñ leen fekkee mu ne ndax ni ko sëñ Dramé waxee dañu fekk ñoo xam ne Yàlla rek lañ bëgg mu ne heure bii naan bi tàng na mu ne tax xam naa ne séeréer yàkkamti nañ ndax xiif mu ne waaye loolu yëpp ñu ngi muñ toog mu ne waaye ñoom fàtte nañ ne war nañ añ ndax Yàlla rek lañ gës Yàlla rek lañ bëgg itam mu ne yonent bi rek lañ bëgg sant Jaane rek lañ bëgg Cheikh Ibrahim rek lañ bëgg Cheikh Sandem rek lañ bëgg moo tax ñoom yëguñ ne naaj bi tàng na yëguñ ne war nañoo añ itam mu ne ndax bëggeel bi nekk ci seen xol mu ne waaye nag loolu laa xarwa ndax ki nga xam ne moom lañ jaar ci loxoom muy Cheikh Ousmane xamalu leen dara lu dul loolu nàmpalu leen dara itam lu dul loolu mu ne kon nag loolu rek ngeen war a mën a mel mu ne kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ñu ngi gërëm Serigne Dramé lii yëpp su amee gannaaw Yàlla mooma ndax bi Ceerno génnee àdduna fu ne Serigne Dramé taxaw na fa dugg na ba dugg puus pour mën a jàll ci dëkk xam ne oto mënu faa dem sareet mënu faa dem waaye moom foog mu yegg fa ndax ñooñu mën a def ci ñoom xam Yàlla man leen a jubal itam mu ne moom Baye Dramé lu leen daj na ko mu ne ba fi ñu toll nii tey mu ne kon su gërëmaane di am bu dëkk ñun famille Cheikh Assane Deme ci moom lañ koy dalee mu ne ndax dëgg-dëgg jihaad na ci waxtu wu jafe ci waxtu wu métti mu daj ci itam lu ne mu ne kon nag alhamdulilahi bés bi tey dafay wane ne rek liggéeyam démb moom moo feeñ tey mu ne kon ñu ngi koy gërëm itam ñu ngi koy ñaan yàlla bu doon fanam amiin yaa rabbi may ko wér ak kattan mu ne ñu ngi nuyu itam suñu soxna suñu jigéen tey daa day ku ko dem ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi koy tatagal bu baax ci këram ci njabootam itam mu ne kon Baye Ousmane ñu ngi sant Yàlla bu baax ñu ngi lay gërëm bu baax di wax ne kontaan nañu bu baax a baax a baax mu ne waaye damay joxe benn seede ci Baye Demba mi ma taxaw mu ne ku ma taxawu la ku ma gërëm la itam mu ne ndax am na fooy toll nit nemmeeku la taxawu la mu ne xam ne kooku sa nit la dëkk ku la bëgg dëkk mu ne nekk naa France nekk di faju du toog ñetti fan ñoo xam ne nemmeeku ma toog
gis mu yónnee ma benn wéef ne ma yónnee ko kër ga comme yaayam nekk ci faju am na lu ñu war te kër ga bëggul ma wax ko mu ne waaye moom soo fi teewee tey nga dem say murabbeem dinaa la ko seedal fii nit ku baax la nit ku am taxawaay la mu ne kon nag dinaa ko seede ndax daf ko def ci sa ndigal def ko itam ci mbëggeelam ci Ceerno mu ne kon nag olof yi dañuy faral di def dañuy bàyyi ba nit wan gannaaw ñuy doog a wax di doog a seede ay baaxaayam mu ne waaye jotaay bu mel nii nga teew dinaa la seede loolu ci moom gërëm naa ko sant naa ko itam maa ngi koy ñaan yàlla itam ñu ngi gërëm itam mboolem taalibe yëpp ñu ngi wax ne ñun yàlla may nañu sëriñ boo xam ne bi muy ñëw ci Cheikh Ibrahim laajtewu ko kenn waxu ko ne ko waxu Cheikh Ibrahim ba mu dugg ci xolam bu doog a ñëw mu ne sëriñam Ceerno Seydou Soxlaaw ba mu ne ko doon ca kanam moo ne ko gannaaw bi nga xamee ne bëgg na xam yàlla mu feeñ ko ci gént mu ne ko li nga bëgg amul fii demal fay jant bi di sooyee mu fekkoon nag moom ku ko miinoon la mu ne ko sëriñ bi man du ma déggee noonu wax ma lu leer mu ne ko demal Kaolack ci Alaaji Ibrahima Niass amul kenn ku ko gën a xam yàlla ci kaw suuf mu ne keroog la doog a dégg turu Cheikh Ibrahim keroog la doog a dégg itam Kaolack mu ne ko sën rek mu bind Cheikh Ibrahima lettre mu wax ko ne sama sëriñ la moo ma yebal ci yow suma muraado lii la mooy xam yàlla mu ne Cheikh Ibrahima tontu ko ne ko ñëwal yow suma doom nga suma doom yow bugg nga yow bokk nga su ñuy yem suma leer ak suma mbóot mu ne sëriñam Seydou Soxlaaw def na ko Isab Cheikh Ibrahima ne ko taal mu ne loolu kenn amul loolu moom rek moo am loolu mu ne kon nag alhamdulilah bi yàlla defee mu nekk suñu sëriñ mu nekk suñu bunt ci Cheikh Ibrahima ñun am nañ bunt bu wér mu ne sëñ Dramé mu ngi wax sànq ci Saara mu ne Thierno génnam bu njëkk waxtaan di def waxtaan ci Cheikh Tidiane mu ne Saara la ko déggee mu ne loolu am na lu ko waraloon de mu ne fekk ndeke am na ko war a feeñ foofu jëmmal xam yàlla ci Saara mu ne booba ci Cheikh Tidiane nga doon waxtaan te nem doon waxtaan ci Cheikh Tidiane feneen lañ bokkoon bokkuñ ci fayda mu ne waaye ba fa booba am na ko war a feeñ foofa war a liggéey ci fayda muy Ousmane yi mu ne moo tax dégg Saara bi feeñee Saara rek Saara daal di nekk Saara mu ne Saara Asani yi moo dem nag ba fii ci Mbour mu ne Thierno bi fii ñëw dafa jógee Dakar jaar fii Mbour oto paan ba xaaju guddi yaakaar naa ne comme Paa moom soriwul côté yi. mu ne te yaakaar naa ne comme Paa moom soriwul côté yi. mu ne boobu fekk na. ndeke. bàyyi dem ma war na taal fii. mu ne loolu yëpp Serigne Thierno la. mu ne foofu laa sañ a yem.
mu ne leneen li duñ ko wax dañ koy dund rek te am ci yaakaar mu ne xam ne yàlla boole na leen koo xam ne yàlla nangul na ko ci lépp nangul na ko ci ñaanam nangul na ko ci liggéeyam te waxoon na ne bés dana ñëw dana taw te incha allahu taw bi commencé na te incha allahu kenn du leen ci ëppale mu ne pare leen rek bu leen ko parasool de mu ne ndax taw boobu da ngeen ci war a doy xam te incha allah da ngeen ci doy xam ñu ngi ñaan yàlla yàlla nañu yàlla saxal ci mbëggeelam yàlla nañu yàlla saxal ci mbëggeelu Cheikh Ibrahim yàlla nañu yàlla saxal ci mbëggeelu Cheikh Tidiane yàlla nañu yàlla saxal ci mbëggeelu Yonent bi yàlla nañu yàlla saxal ci mbëggeelu yàlla mu ne lii rek lañ am ñu fexe rek nekk ay taalibe yoo xam ne dañuy ànd ak sidqu mahabbatu wal ixlaas wal xidma mu ne gis nga sa sëriñ loo ko defal loo ko xidmaal da ngay am barke damay faral di wax ne barke mu ne sëriñ bi lu mu la bëgg mënu la koo may da nga koy jënd rek mu ne sa waajur lu mu la bëgg lu mu la fonk barkeel moom da nga koy jënd rek moom mooy xidma mu ne kon nag képp koo xam ne yàlla boole na la koo xam ne dafa def ci yow nga xam tawhiidu saati nga xam tawhiidu sifaati nga xam tawhiidul asmaai nga xam tawhiidul afaali nga xam sirru nga xam ruuhu nga xam xalbu nga xam xabdu nga xam bastu nga xam maa maanal haawuti nga xam maa maanal laahuuti nga xam maa maanal jabaruuti nga xam maa maanal malakuuti nga xam maa maanal naasuuti nga ñëw ba ci tamkiin ak rusuuf ku la xamal loolu nga ut leneen feneen jàppal kooku nga xam ne meew moomu mooy meew piir waxtu woo ko bàyyee ne yow yaa ngi ci beneen meew meew bi beroon nga fay fekk mu ne sa meew bi beroon moom sal yàlla mu ne sa yàlla ndox la dañ koo xooj te meew bee xooyalul ko direct la nga nangu ci mu ne pour nag sa martaba ngay yéeg ci yàlla waxtu ne yemal ci ween woowu li nga nampee woon sa madat moom mu ne sa madat moom moom rek moo la koy may keneen du la ko may mu ne kon nag yàlla boole na leen koo xam ne muy Cheikh Ousmane mu nekk seen buntu mu nekk weer wu muy nampalee waaye téye leen ko sax leen foofu xitmaal leen ko su ngeen bëggee am barkeem nag mooy barke Cheikh Assane Deme dafa xidmaal Cheikh Assane Deme barke Cheikh Assane Deme production pour nag ngeen am barke Cheikh Assane Deme laa bu dëggee xidmaal ko mu jox leen barke Cheikh Assane Deme kon nag su ngeen jàpp foofu la dëgër leen ci tax leen ci yàlla leen ci yàlla saxal mu ne wax dëgg yàlla yéen de dama leen di ci tëru yéen de bëgg naa leen te yàlla tax sopp naa leen te yàlla tax lu tax fu ma dem ci àdduna bi dinaa ko fekk su ma ne salaamaaleykum tey bu subaa danaa am ñëw sukk ñëw nii ma ne ma man de taalibe Baay Usmaan laa ma ne ko marhaba loolu nag mu ne loolu ci kër bu rëy la
ñoom. mu ne boo ci gis ci ñoom. doo ko gis ci ko. pour sant ci baatam. nga xam ne kii ci yàlla. wala mu yor kurus bi. wala mu yor kurus bi. di sikar salaatul faati. nga xam ne kii ci yàlla. mu ne ci melokaan boobu nga leen di xàmmee. mu ne kon dëgg-dëgg. Baye Ousmane jërëjëf. dëgg-dëgg. tiitar nga ci Cheikh Assane Deme. tiitar nga ci Cheikh Assane Deme. ndam nga ci kër Cheikh Assane Deme. ndam nga ci kër Cheikh Assane Deme. dañ lay ci taroo de. ku am ku mel ni yow. ndax ku am ku mel ni yow. dañ ko ci taroo. dañ lay ci taroo. ndax. yaatal nga géew bi. tey. فاتح صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله